asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm del si ak yéen seen bi ñuy wax mirxaatul adab téere bi ñu nekk nii mooy téere bi ñu wax al maqamatul haririya leçon tey bi ñu ngi ci maqaama ñeen fukkeel ak juróom ok bismillahi rahmani rahim ñu ko wax ramliya xakka nettali na alxaaris ibn hamaam xaala mu ne kuntu nekkoon naa axastu di jële an uli tajaari bi ci borom jaar-jaar yi ñu ne ana safara tukki miraatul aajib mooy seetuy kéemaan lu ne dañ ko gis falam azal moo tax man toujours ma continuer man toujours ajobu di bët ku la tanoo fatin bépp manding wa axtaxi mooy bët ku la maxoo fatin bépp àll bu ñu ragal a jaar hatta ijtalit ba ma turwe ku la utro fatin bépp kéemaan fa min axsani ma lamaxtuhu bokk na ci li gën a rafet ci li ma seetlu wa axrabi ma istamlaxtuhu li gën a tumurank ci li ma xoromlu an xadartu teew ga ma teewoon xaadi Ramla ci attekatu dëkk ba ñu wax Ramla attekat booba kaan nekkoon moom attekat boobu min arbaabi dawlat ci borom nguur yi amoon na nguur de wa sawlat amoon na doole pouvoir waxa rafa fekk kalaame ne ili ci moom balin paabu rap fi balin sol yëri rap wa zaatu jamalin amatu na ndaw soo xam ne ni mu rafete borom taar fi asmalin sol ay sagar xotteeku fa xama yëtte wa asay xafaa bi bil kalaami wax wa tibyaanil maraami ak leeral càkkuteefam fa mën a adhu tere ko alfataatu ndaw sa minal ifsaahi nekk bul fi leeral dara wa qasaatu mu daldi koy xajji ani nobaaxi de ko doo fi baw su ma na de topp mu daldi sumi moom ndaw si de an haa ci moom fadlatu wisaay kol bi mu room mu sumi ko sànni ci àll ba def bopp neen de wa an sadatu mu daldi woyel xaadi bi attekat bi lisaani saliti ci làmmiñu ndaw soo xam ne làmmiñu wu rëy la borom làmmiñu wu rëy al waxee ko ñàkk kers wow bët ma ne ko yaa xaadi Ramla yow attekatu Ramla dëkk bi da Ramla yaa attekat bi dégg naa yaa zële si yow mi nga xam ne fii di mi ngi ci loxom ak tamaratu tàndarma wala jamaratu ak xal di tëjaatee ki dégg naa da ngay mayaate quand même asko maa ngi jàmbat illéegi ci yow jawra baali sama jàngu jëkkër ji alazi bi nga xam ni lam yax juj nangu wala aj albayta kaaba gi si waa mara lu dul benn yoon waxin la de kon nand nag nand nga walaytahu ay bu fekkoon ne moom lama xadaa ba mu jeexale nu su ko ay jaamu yàlla am wa xaf mu oyof zahran ci ginnaaw israma ba mu sànnee aljamra te jamra kaana dafa nekkoon ala ra'yi abi yusuf ci gis-gisu sëriñ bu ñuy wax abu yusuf mooy lan fii silatil xaji jokkale aj bil umrata ak umra xasatakat ala ani man mi mus damm ni dépp ma tafee ilay ci boppam ma nekk soxnaam lam asi lëxoo musuma ko moyal am roxoo ndégalam lu ma sant def naa ko léegi nag fu mu roxi dégal ko imma benn ul fatan juboo nekk benn xolwatan bu neex tourdi bu may kontaan loo wa imma bu dul furqatan teqale ko morra bu wexxat ku ne dem si yoon wax ci de man qabla an aqlaa awaa may summi sawbal xayaa mbalaanu kersa gi fii taati say cheikhi dem topp sëriñ bee di abil murra iblis de waaw fa qaala lahu alxaadi attekat bi ne ko xat sami'te wax jëkkër ji ne ko yow dégg nga ma azat ka ilay léeg sa jabar ji askanale yow wata waadet ka ali mu tëkkoo la ko ne day tas fa jaani moytul ma arraka lu lay ayibal de wa haazir moytul an tufraka ñu lay bañ wa tu'raka ak di xeex ak yow xaadi bi tëkk na ko fa jasa daal di boof a sayxu paaba ala nafisaati ci ay óomam wa fajar mu ballal yan bu a nafisaati yi ay balli wax mooy wax ju neex waxaal mu ne isma déglul addaaka yàlla na la jéggi azamu ngaañ yow attekat bi xawla imri in wax waajoo xam ne yooduhu day leeral xosaraxoo ngantam fii ma rabaha ci li jaaxal ndaw si lu tax may def loolu wallahi gis naa ci yàlla ne maa araf du moyuma ko xeleen ngir bañ ko wala hëwa xalbitu caagoon sama cofeelu xol xadaa moo faj nadrahu aajom tax soxlaatuma ko way na ma dëxaru xamal ne jamono daal aada moo jalgati sarfoo ci doxalinam faf tazaha mu faqar ci ñun ad durrata
xaalis bi ñu amoon wa zar ak dund bi mooy mboq meeg yépp amatul fa manzili sama kër xafrun dafa wéet dund amu fa kama jiidu xaa xoolal loos ndaw si xotlun mi ngi géey minal gis ati takkul caq wala jasarati takkul sax ab seen boo konte nekkoon naa men xam lu jiitu li ara doon gis man fi la waa ci cofeel gi wa diini ak baaxu cofeel gi ra'yi abi uzra gis-gisu Banu Uzra ñoom dàq bëgg ñoom dañuy bëgg nit ba dee loolu laa gisoon fa mus na ba dip mu ñu jàmbe adëru jamono xajarat laa tongo adduma pope bi soxlaatuma ko hijraana afin comme tongu ku sib aqizin kuy aji jël xisro ay matuwaayam meltuma jeng nga an xar si sori sama mbay bëgguma mu meññi laa raqbatan anu nekkul dama ko sib de walakin attax damay moytu basaro jiwoom mu sax neen dafa bañ am doom moo tax muy daw jabar ji falaatal kon bul yedd man koo xam ne haasihi lii xaaluhu muy mbiram waati fa ali kii ke da nga ko war a yërëm wax tamit ta nga baal ko nag xasruhu waxi caaxaanam yi bu sañoon doo wax yi de xaala neen fal tasat daal di mer almarat ndaw sa min ma xaali ngir wax jëkkër ji wan dadat mu daal di génn al hujjaja lay yu bëri li ji daal yi pour discuter ak jëkkër ji wa xaalat lahu mu ne ko way la ko jugal fi waa yow yaa marxaani yow mu soxor yow kon dof bi nga doon yaa man yow ki nga xam ne woo moom laa taamu amuloo dépense wala tiaanu mënuloo rapport sexuel attadix da ngay xat zar an ci xol bi wala ci ay doom nee nga doom yi dañ lay dérange yow tax faale woo ma wali kulli akoolin te képp koy lekk am na mar an sàmmukaay bu mën a lekkee yàlla bakkan bu mu bind sol ci gémmiñ gu mu bind sol ci wërsëg la xat dala sànk na foofu mu ko sa dégg de wa ata am mooy na sax mu ko sa fet wa sa fet waye dina naf su ko sa xel wa sax ya texee dina bekk teew ersuk sa jabar yow sa jabar ñàkk na sens fekk li mooy sa gis-gis fa qaala laha alqaadi attekat bi wax ndaw si ne ko amma anti yow moom yow falaw jaadalti boo dagg senti woon ak ndaw suñu xansa la muy mën a wax yëpp lan sanat kon mu dellu an ki jóge ci yow xarsa di aji muuma yow day nga waar de wa ama huwa sa jëkkër fi in kaan bu fekkee nekk na sadaxa di wax dëgg fii zami ci waxam wa dawaaxoon mi ak woote ñàkkam nee na amul dara fa loxoo sañ na kay fii xëmmi xab-xab yi yitti woolu dem ci biiram maa loo xam ne saxaluhu moo ko soxlaal an zabzabihi ba lu lijjanti lu dem ci payam fa atrax daal di sëgg moom ndaw si tansur di xool isbiraaran ci rog moom dafa jëppi xaadi bi ak jëkkër jëpp wala tarju delluwul sa xiwaaran benn wax ne pat xataa xul naa bañ na xat raajaha da koo deltuloo ginnaaw alxafara kerse gi aw xaaqa wala dafa wàcc bi xaaj ma azafor dafa gis occasion xañ ne bu wàcc bopp fa qaala laha sayxu taxsan toskara lakk ñel ne li in zaxaraf du fekkee da ngaa rafetal bañ a wax affaire yi aw kattam di wala ngay nëbb maa arafti li nga xam fa qaal mu ne way xakk topp yow koy amoo la wax toppal ne waxal baadal munaafarati est-ce que ginnaaw kalaamante amati na kat mu lu ñuy nëbbu aw baqii la naa wala dañoo dese ala sirrin benn secret xat mu bu ñu kaste wa ma fii na amul ci ñu ñaar ilaa man ku dul koo xam ne sadaxa wax na dëgg waxa dëgg mu xotti saw na suturaam weer na boppam is natax ba mu waxee fa layt na ay bu fekkoon ni ñun laaxee na dañoo dajeg albakama dégg nga attikat bu xamul dara bu nekkul nandite walam nalxat dajewuñu ak alxakama attikat bu muus suma iltafaat topp mu daal di lëkkaayoo bi wisaaxa kol bi wata baakat mu jooy-joolu li iftidaahi xa nee na dafa am gàcc wa jaal daal commencé nag alxaadi attikat bi yaajibu di yéemu min xat bi ximaa ci seen mbir wa yaajibu mu ko yéemu la ña fa toogoon wa yooloo mu luxumaa mu di leen yeddal muy yedd ak dëxëri luxumaa seen jamono arab mooy wax noonu yedd jamono ñi jamono yi da nga sonal na leen waaye andi mu di ko yeddloo ñeneen su ma ahdar toog mu indi minal wariq ci xaalis alfayni ñaari junni xaadi bi tabe na ñaari junni la leen indil ñaari junni ñaar téeméer rek 800,000 francs ñaari téeméer laa wax de ñaari junni la leen jox waxaal ma ne ardiya kontaan loo leen bi ximaat ñaari junni aju fëy ni ñaari biir yi bu ngeen demee daal de leen togg lu neex ba pare ngeen am rapport seen diggante
jamono ñooy wa asiya ngeen mooy annaasix yàqkat bee di saytaane baynal ilfayni diggante ñaar soppale bay gis di yàq rek fa sakara ñu daal koy sant nag jëkkër ji ak ndaw si ala husni saraahi ci rafet yeewi gëm leen yeewi wante la xa ñu dem waxuma ñoom ñaar kalma i waraay ñu mel leen ndox ak ji ni ñuy jaxasoo jiwoo nañ wata feq daal di commencé alxaad atikat bi baada masrahihima ginnaaw bañ demee watana i sabahihima ak sorik seen jëmmu yus nii muy tagg ala adabihima ne ñi ñu bëri xam-xam xool ndaw si ni muy waxe rek ñu am nañ culture de surtout góor gi wa yaqulu mu ne hal min aarifin bihima ndax am na kenn ku leen xam ñii fa qaala lahu daal ko wax aynu awaanihi seefu bëkk néegam yi wa xaalisatu xulsaanihi te muy ko gën a sell ci xaritam yi nga xam ne diis ak moom du ko sànq mukk ne ko ama sayxu paay bi moom xam naa ko fa sarooj yi mi ngi dëkk bu ñu wax sarooj réew mu ñu wax sarooj almasuru ka di ko ñu seedeel bi fadali xam-xam ñépp xam ne ni baram xam-xam la wa amal loolu koy du problème wa amal maratu ndaw si fa qaidatu rahlihi tegu naagam la mooy soxnaam la lii koy amul problème problème mooy lan wa amma tahaakumuhuma seen kalaamante giñ kalaamante ñëw dañu bëgg ko leen atte fa makkii dootul ay pexe la min fiil yi ci jiifi paa bi moo laal pexe yooyu de waxu batun yollu ngar la ak fiir min haba il xatlihi ci ay yollu ngari trian rek lay def paa bi fa afasa daal di merloo nag alxaadi yéen ndeysaan attikat bi maa samia lii mu dégg wate lëf mu tàkk ak mer kay fa xóot naka lañ ko triandee su ma xaal topp mu wax li waa si bihimaa ki leen rambaaji gis nga de ki leen siiwal ne xum jógal faradumaa nga sàkku ji leen su ma eqsitumaa nga jublu leen wasitumaa nga rëbb leen nag leen indi de fa naxat mu daal di buur yenn fu di fugg misra way ñaari yeel yi arabu bëggee daw day tàpp yeel yi pour mën a am dooley daw su ma aadi toog mu del si yéetare muy dóor as dara yi ñaari dënnam dafa xëx daw na ba sonn ndeysaan fa qaale loxol xaadi attekat bi ne ko azhir naa feeñalal no ala ma nabasti li nga gis li nga bëgg a siiwal parce que xay li nga gis ne il faut ñu mu siiw li nga bëgg a weesaari ne xabaar bu bees la wax ko wala tox fi ana bu ñu nëbb de mastax best même bu fekkee da nga koo ñaawlu waxal ñu fa xaali waaj ne ko ma zëlt boobu ba léegi astaqri maa ngi xeñtu aturaxa yoon yi wa astaftuhu may ubbilu alxuluxa bunte yi ñu tëj illa an adraktuhuma ba ma dab leen musirayn fekk def àgg nañ ca désert ba waxat zama fekk ngalaab nañ matiyal bay ni war waayu teqali ko dëkk bi waxin le fa raxabtuma ma xemem loo leen fil alal ci ndolent man leen li tax ma dab leen nii xaadi ba kat beneen xéewal la fa ñëw sànq gaay am na dafa gaay yu fa indi xéewal mu ne naa leen woo pour mu dolli leen de wa kafaltu lahuma man maa leen garantil bi nay leel amali ci am mébét bu ñëwee seen affaire na baax de ay enquêteur fa osre ba ñu daal di nandal xal ba sa xelu paa bi ani as ak naagu ne génn xelam ci ay ndoolenti de wa xaal mu ne alfiraaru daw bi xoraab ci naaru góor bu ñu wax xoraab ak yesu loolu nag ak muus la parce que dafa am benn waay biñ jàmbaarlu noonu mu wóor la fii moom duñ ci mucc te fii nii noonu bari ak seen gànnaay yi lii wóorul rek bu wàññeeku naaru góoram daw de mbay la ñu ne waa jooju muus na daw ci xoraab naaru góor bi loolu ak muus la de waxaal ndaw si ne déedéet di xiyee ballif nag ala aw de dell ahmadu mu gën a baax xanaa déggoolee mbaax neen dafa am xéewali fa ñëw mu bëgg ñoo dolli wala faraxatu boqat moom yeg mu dafa gaaw a jàq neen jëkkër yi dafa ragal léegi nag falmaata bayen ba mu leeree asayku ci paa bi safaha ra'yiha waaye di gis-gisu ndaw si gis-gisam soriwul de wa xarara ijtiraiha ak woruk dëgër fitam dëgër fit gii mu dëgër fit wóorul de am sakletee zalazilaha ci mbi ci robb bi sama an samu commencé yàqulu laha di ko wax ne ko yow doo nekk jàppal nu si sama laabiir faxte fi na nga xeñtu suba loxo ay yoonam wax nan na ngay doyloo bi jumlati ci mbëmbëstal ani tafsir jëlu détail de mala junjëre na nga nande boo doon picc yow téeri naawal mata naqarate saa boo cofate an naqalatin ci meññeenti tàndarma boo cofatee gaawal naaw dem de wa taliqiha ta nga fasa tàndarma ga battatan bat la parce que mu tàggaloo bu fi ñëwati de wa hasire moytul alaw di delluwaat ilayha ca tàndarma ga nga cofoon wala sabalaha donte jàppandal na ko naatuuroha ka ko doon rënk al ëblahu ko gàtt xel daal
daal di koy muuri bañ koo muuree neen da ko yéene picc yi yéene wu leen ko de boo ko demee xam fa xayru ma lisin xanaa xamoon li gën ci ab sàcc an la yora moo ñu bañ koo gis bi boqaatin ci pàkk boo xam ni lahu am na omlatu benn opération sàcc fii ci pàkk ba bu fa delluwaatu jàpp ko ne suma xaaliita mu ne la xad oniita yow di sonal nañ la fi maa wulliite ci liñ la fal nii liñ la géraloo mooy nga indi paa bi sonal nañ la de farje na nga dellu men xay su jiitu fa nga jóge woon waxul na nga wax li morsil ki la yónni insitu bala neexin nga bañ ko wax ne ko roy daka laa tuqib jamilaka bil aza fa tudhi wa samlul mali walhamdi munsadia ne ko roy daka nee ko mu dal dangay dal laa tuqib nee ko bul toftal jamilaka ci sa lu baax bil aza ay lor def lu baax ba di ci tegaat lu bon naan moo ko jàppee rey ko fa tudhi ba ngay mujji wa samlul mali fekk sa mbooloom alal walhamdi ak sa mboolo ak yaa baax munsadia tasaaroona alal ja nga joxe woon ak mbaax ga nga defoon da nga koy ñàkk de bis boo defee lu baax naan da nga cey teg lu bon nekk wala tata xadab jërul ngay mer de mente zayudi saa ilin ci dolli aji kuy laaj waaye jël fay laaj jox nga ko ne wooye leen ma dolli ko ñëwul nga mere ko xanaa ye naroo woon dolli ko rek bu doyelee nag fa maa xoota moom sax nekkul bi mu tedee jikki njëkke fii saw xilisaan ci dëgg lamiñ de fekkee dala triyaane bu mu njëkke bu ko de wa in tàkk bu fekkee dangaa nekk wa in tàkk bu fekkee dafa am wa in tàkk bu amee xajaat ay tërian mbind yi jóge ci man xat sa at ka yoo xam dalaa naqari pourtant fa xabla ka avant yow ngay ñëw sayxul asarina sayxu Muusa al asari xat xudee dañ ko tëriyaandi woon ndax ko ba signaloo ko diggante mu Seydina Ali ak Muawiya de kon nag yow am na ñu naxoon ñu muñ buñ la naxee da ngay muñ yow itam fa qaala lahu alqaadi xaatalahu la yàlla na dee ak rëy bopp yàlla na ko yàlla rey fa ma ahsan ak rafet su joon ay xeetalem wa am laxa ak am xorom fu noonu ay fànnam bar na ay fem de su ma innahu asxaaba jox na raidahu ka ko seeti woon bur ni ñaari mbubu yu bees wa surratan ak benn mbuus bu fees dell menal ay na ak xaalis seetal lii wa qaala lahu mu ne ko sir demal sayraman comme dem koo xam la yara xalaatul al iltifaat gestu ila antara ba nga gis a sayxa paabool fataat ak ndaw sa wa bul la nga tooyal yadihima seen loxo bi hasari ba ci may yi nga joxal ma leen lii wa bayin luhuma nga leer la leen inqidaai sama nangu commentaire lil udda bàyyi ci borom xam-xam yi nee na man borom xam-xam dama leen a war a teral comme que ñemewuñ ma wala amuñ occasion bay ñëw ci man ma di leen teral ko ma ci nax dama lay gërëm de parce que defaloo nga ma yiw kii moom baax na di raawi nee na ki solo nee na xaaris nee na falam ar musuma gis fil iqtirab ci tumuranke yi ma yàgga tumuranke ke hadal ujaabi lu mel ni kéemaan bii wala samiatu musuma dégg bi misli lu mel ni mi man jaal ñu yàgg wandeelu dugg ci àll yi wa jaabu ñu yàgg bëtt ay mandi dem ci ay réew musuma dégg ñu nett loolu yéemee nii wassalaamu aleykum wa rahmatullah